saa yoo namee dëgg cafka kafe Touba liman ya'simuna musalliyan ala allazi yawmuna lahu jami'ul khalqi wal amri bila tanazu'in wala khilafin musjala bismillah dëgg amul morom. Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk téléspectateurs yi ñu si ñu leen ziar bu baax a baax tey Boustan Sa Kanam TV moo amati mbégte teew fi nga xamante ne mooy Guédiawaye golf ñu fekk fi suñu mag suñu grand frère suñu lépp ñu dalal ko fi nga xamante ne mooy télévision Boustan Sa Kanam TV ñu war a waxtaane bu am solo si actualité réew mi si ligne élection législative yi nga xam ne moom lañ jëmbal ñu war see waxtaan am solo di ziar ñëpp bu baax a baax di fàttali ñi nga xamante ne bëggoon wàllu publicité képp ku ñu def si 77 752 49 38 di leen jàpp ne yow si prix bu yom incha allah rabbi léegi bu ko defee ji bàyyi sëñ Modou Ndiaye Faye moo lañu amaloon tey ñu bàyyi nga nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu fu doomu Sénégal nekk di leen siyaar di nuyu bu baax waa Boustan TV Sa Kanam di leen siyaar bu baax itam di ñaanal kilifay réew mi muy Cheikh Mouhamadul Muntaha Mbacké sama borom yàggal ko fi te wéral ko lool di ko ñaanal jëriñam di sëriñ Amdi Fall ibnu sëriñ Modou Mbenda di ko ñaanal it kàddoom muy sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir di ñaanal bu baax tamit ki waral liggéey bi di sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou Mbacké di ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko di ñaanal waa télé bi ak ñi koy seetaan ñëpp jërëjëf macha allah si Modou kàddu yi am na solo trop macha allah bu ko defee tey ñu war a waxtaane bu am solo boo gisee ñu jëbal si élection législative yi nga xam te ne jëbal nañ ko ñëw cee waxtaan bu am solo boo gisee affaire dafa xaw a am ay jax-jaxal yéemu na campagne bu xoolee mu dugg see ba tey gis nañ li fi xew mu doy waar trop tey ñu war see ñëw bu dee première question bi suñu Modou mooy élection yi ñëw ban daluwaay nga am si réew mi ban daluwaay lay am ci réew mi fu mu toll nii. waaw jërëjëf élection législative buñ ko déggee rek dañuy xam ne réew mi war naa tànn ñi nga xam ne ñoo ko war a taxawal fële ca assemblée nationale nag di pouvoir bu am solo si réew ndax assemblée nationale moo war a sàmm li nga xam ne mooy exécutif bi président de la république yor ko mooy dogal buñ fay jël ngir muy dogal boo xam ne war nañ koo jël mu jëm si réew mi assemblée nationale ko war a saytu ba wéral ko ñu soog koo génne li nga xam ne tamit mooy législative mooy exécutif bi nga xam ne président de la république moo ko jiite am na mbir wala dogal yoo xam ne bu ko naroon a jël te du intérêt réew mi député yi mën nañoo taxaw ne déedéet dogal boobu duñ ko mën a jël dëgg la kon nga xam ne assemblée nationale dalluwaay bu am solo la am ci réew moo gis ci àdduna réew yu mag yi nga xam ne da leen di wooy les grandes démocraties dañuy fexe ba assemblée bi nekk ci loxol kujje gi mooy loxol opposition wala bu ci nekkut itam dañuy fexe ba député yeen fay tànn nekk ñoo xam ne njariñu réew mi rek moo leen di yitteel nga xam ne seen intérêt personnel wala intérêt parti bi leen fal du jiitu intérêt waa réew mi bu ko defee nag bu boobaa kon assemblée bi day nekk assemblée wax ne réew mi rek lay taxawal ndax réew mi moom ñoom ñooy fale waa réew mi joxe ñooy dénkaane ñooy jël kon ku leen di taxawal wala nga teewal leen war nga ko def ngir ñoom atte ngir ñoom kese mu bañ a nekk assemblée boo xam ne day partisan mooy député diw laa député nangam laa yooyu moom booy xool bokk na ci li nga xam ne yàgg naa jaxase assemblée nationale dëgg la kon élection bi ñu jëm dolluwaay bu rëy la am ci assemblée bi ndax changement dafa am
muy élection présidentielle yi romb Sénégal dafa fal nguur gu bees bi mu leen falee it ñoom ñu war a doxal am xalaat ci réew mi am programme waaye njort nañ ne programme bi buñ ko bëggee doxal ni ñu bëggee ñoom faw ñu jiite waat assemblée nationale bi ngir loi yi nga xam ne sumb nañ ko te xalaat ko ci seen référentiel bi ñu mën koo appliquer ñu ko bëggee loolu tamit day joxaat beneen dayoo élection législative bi mooy que ni pouvoir bi bëgg naa am doole yi wëyal liggéey yi nga xam ne defoon na ko ci réew mi beneen dayo bi muy am mooy opposition bi ñoom itam jàpp nañ ne rupture bi nga xam ne bëgg nañ ko wala ñu koy woote ngir nu mën koo am faw assemblée bi tegu ci loxoy opposition bi bu ko defee ñoom ñu mën a contrôler mbir yi ba nga xam ne nguur gi du nekk nguurug fayantoo ak nguurug yàqante waaye day nekk nguur goo xam ne day li ko yitteel rek muy réew mi enjeu yooyu yëpp nag nga xam ne bokk na si te enjeu yooyu si wàllum réew mi la waaye tamit mu am enjeu yoo xam ne dalluwaay yoo xam ne day jëkk bitim réew ndax tey ku ne gis na àdduna bi nu mu jaxasoowee dëkk yu mag yu bari fi mu ne nii jaxasoo na crise baa ngi am ndax guerre Ukraine bi instabilité bi nga xam ne Russie soo ni ko OTAN def ak ñu ko wër am na ay conséquences ba agsi suñu réew yi àdduna bi tamit au niveau géopolitique ak géostratégique am na ay changements yu mag a mag yoo xam ne suñu assemblée bi bu ñu falee ki mu war a far rek buñ ko fa tegee mën naa taxawaay boo xam ne Sénégal dina si mën a siggee kon yooyu yëpp nag nekk ay enjeux yoo xam ne day jox assemblée bi tolluwaay ak dalluwaay boo xam ne bu rëy a rëy la ci li nga xam ne moo war a topp ci réew mi avenir u Sénégal dëgg la sànq dama dégg sama dégg nga wax benn kàddu nga ni boo xoolee opposition yi maanaam bi nga war a am majorité ba nga bu ñu gisee ak nguur gi lu su naree jaay doole bazar yi ñu jóg si mais boo xoolee opposition yi ñoom dañoo xaw a yàqal seen bopp boo xoolee am nañ benn leader boo xam te ne si candidat yi la bokk du ma dugg turam bi di ko publicité di ko may bës dafa wax ci kàddoom daal ni bu amee majorité assemblée day bloqué lépp maanaam atul dem atul du ñëw maanaam loi bi xam te ne ñoo toog ñu nekk ci nguur gi lépp loi bu ñu teg ñu voté ko rek ñoom dañ koy bloqué te ñoom nguur gi ñoom dañoo bëgg a defar Sénégal te bu fekkee léegi loi boo xam te ne pour defar Sénégal moom la ñu bëgg a teg ñoom ñu bloqué ko comme ñoom Sénégal du ñu am yaakaar pour ñoom ñu am majorité bi assemblée. waaw xam nga jamonoy élection buñ tollee si campagne daanaka wax ji day bari waaye dafa am lu muy feeñal day feeñal ne suñu leader yi ñu si bari dañ leen a war a tàggat ci jël kàddu donte nag ñoom amaana toll nañ fa nga dañuy jàpp ne waratunoo mën a am ay tàggat waaye dafa am lu ñuy woowee training média mooy tàggat nit ngir mu mën di wax ci média noonu laa ko mën a tekkee ñu si bari nag ñooñ loolu da leen di manqué ba bu nu waxee day feeñ ci seen wax waaye di laaj ay kàddu ngir pencum ndaw réew mi ba pare noppi ne buñ ma falee projet bu nu indi ci réew mi dama koy bloqué wala loi bu nu bëgg a dama koy bloqué loolu yaakaar naa du wax joo xam ne dana ñàkk xam-xam la daal waaw dana waral ñu voteel la amaana mën naa bañ a doon ñàkk xam-xam waaye xam nga ni Sénégal di politique ak campagne bi day bëri ay mbir yoo xam ne day jaxasoo dëgg la bu dañuy toll foo xam ne dañuy fayantoo loolu nag li ma ci waxaat rek mooy li ma tàmbale woon mooy ñoom ñëpp dañ xam ne buñ leen di jox carte yitte ji wala yitte ji dëgg sax mooy intérêt réew mi la ñuy xaar ci ñoom dëgg la bu fekkee ne loi boo xam ne loi bu mën a doxal réew mi la waruñu am benn intérêt di ko bloqué bu dee loi boo xam ne nag du jariñ réew mi boobaa moom war nañ ko mën a bloqué ndax loolu mooy rôle lu député moom rôle am mooy défendre intérêt waa réew mi lépp da ko jubal ak dëgg jub waaw jub moo nga jubal ndax loolu moo mën a doxal réew mi jubal ñi nga xam ne tamit ñooy laaj te féete si nguur gi tamit ñoom it war nañu mën a xoolaat ni ñuy laajee ndax booy xool ni ñuy defee campagne bi bëri na coow loo xam ne jaru ko wala bokku ci te loolu day fragiliser mbir mi dëgg la beneen bi si toppi mooy ñoom ñiy laaj nañ xoolaat seen bopp ñoom ñëpp nag muy nguur gi ak opposition bi ndax jafe-jafe yi fi aw laata ñuy fal nguur gi dafa demoon ba dafa diviser réew mi dafa am ay fissures sociales yu am yu bari yooyu nag da ëpp nay suuxat dañ ko war a arrêté mooy li président de la république waxoon jamono yee ne dañoo war a jëm si
jubóole nit ñi ñu àndaat booloowaat ngir intérêt réew mi loolu moom mooy njariñ muy opposition muy nguur gi. dëgg la kay dëgg la kay am na solo trop macha allah léegi deuxième question bi mooy maanaam yan député lañu war a jox suñu kàddu si élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëmbal. waaw député yi nga xam ne jàpp nañ ne moom ñoom lañ war a jox suñuy kàddu ngir ñu teewal nu mooy ñi nga xam ne suñu intérêt ak suñu yitte rek moo leen ñor waaye nag mu nekk nit ñoo xam ne nit ñu am ngor la ñuy doon ñu am dignité ak valeur nit ñu dëggu am dignité ak valeur yi nag réew mooy valeur réew ndax Sénégal ko wax réewum valeur la réew mu bëri valeur la ndax ni nu sosoo moo tax ku si nekk am na kër goo féetewoo gooy identifié woo te kër googee yar nañ la teg nañ la si loo xam ne yow promouvoir rek ay valeur moo la war kon député yi ñuy xaar nag mooy ñoo xam ne réew mi rek moo leen ñor dëgg la duñ jël doole ji ngir di ko fayantoo wala ñu koy xeexe wala ñu koy yàqale wala ñu koy lore nit dañuy jël doole ji ngir jëriñ réew mi ak waa réew mi ndax ko xool réew mi ni mu demee ba léegi nii maanaam désespoir am na ci nit ñi li tax ñu ne désespoir am na li koy expliquer rek mooy xale yaa ngi wëy di jël gaal gi ngir bëgg a tukki loolu li muy tekkee wala li muy màndargaal rek mooy li ñuy xaar si réew mi sax laay wax ba léegi gisaguñ ko te loolu nag day am solo député yi mën a teew après si pencum ndamu réew mi mën faa teew nag ngir défendre réew moomu waaye mu nekk ay député yoo xam ne duñu feeñ si ay parti politique gis nga tant que ñu ngi dem député taxaw ne man député Pastef laa wala nit taxaw ne man député jàmm ak njariñ laa wala nit taxaw ne man député APR laa wala man député PS laa wala sàmm sa kàddu laa maam tant que nit ñi ngi wax baat boobu rek réew mi taxu la ñu jug ndax doo député Pastef doo député APR doo député sàmm sa kàddu député Sénégal nga gan naam ñëpp faluñu la waaye ñi la fal ay sénégalais lan te min lay fal njortu li mooy dañoo jàppoon ne boo ñëwee da ngay teewal Sénégal nit nag buñ ko falee bum ne ñi ma fal déedéet ban ko xasee ba fal rek ñëpp la yilif ñëpp la jiite ñi ko fal ak ñi ko falut kon moom obligation mooy mu fédéré xam ne moom ñëpp la jiite fu mu ne nii waaye terme yooyu moom jot na ñu dakkal ko ci réew mi député nangam ndax bu fekkee na nga député nangam laa rek intérêt parti boobu rek moo la yitteel ni ma ko mën a mandargaale fi mu ne nii ñu ne Pastef am na majorité ñu dem ba ndax législature yi fi jaar wane na loolu nga xam ne nit danaan man député PDS laa Ablaye Wade wala député Macky Sall laa kon lu Ablaye Wade indi dama koy wote lu Macky Sall indi dama koy wote lu kon tey jii bu fekkee loolu am na fii le président lu Bassirou Diomaye Faye dama koy wote maanaam si gàttal da nga war a wax député askan wi la député askan wi rek ndax loolu moo yitte moo tax ñu fal leen waaye nag considération yooyu moom partisan yooyu war nañ koo mën a arrêté nag wax dëgg si yàlla am ngir député yi ñuy fal nekk député yuy teewal réew mi waaye duñ teewal ay parti wala di teewal ay formation dëgg la macha allah am na solo trop troisième question bi mooy dernière question bi maanaam boo xoolee fi mbir yi toll fi mbir yi toll kan moo war a am majorité biir assemblée waaw xam naa ne question bu naqaree tontu la ndax amaana peut-être réponse bi du objectif trop wala même bu am objectivité dina rax tuuti subjectivité waaye nag loolu mooy wax sax mooy suñu xalaat rek man jàpp naa ne li jiitu mooy ñiy laaj nan nu décliner programme nan ñu wax programme te bàyyi teesante bi dëgg la ak yàqante bi xasante bi ñoom ñëpp a koy def nag dëgg la waaw ndax tey bu liste coalition Pastef taxawee fële tudd ay gor jiiñ leen ñam tudd taxaw fële tudd ko moom jiiñ ko xas ko keneen taxaw fële tudd ko loolu du intérêt réew mi te day yàq suñu der loolu nag jàpp naa ne kon war nañ koo ñu vérifier waat programme yi ñu wax nit ñi lan la namm ngir ñun ndax réew mi fi mu ne nii nguur gi mu ngi wax ne li mu bëgg ci réew mi ngir jubal jubbanti boobu mu woote nga xam ne war nanoo saytuwaat ñi yoroon ni mu dem danoo soxla majorité seen discours la opposition bi ne déedéet loolu terewulee na def seen liggéey loolu seen gisin la waaye li am ba am mooy man li ma yàgg gëm nag laay wax depuis pour élection yi nga xam ne rek na fi ndax su ma ràññee ci nguuru Abdoulaye Wade laa commencé xam
la commencé intéressé wu si mbir yi di fi xew depuis toujours dañuy jox assemblée nationale nguur bu ko defee mu jël ko di ko jëfandikoo di jaay doole wala muy def loo xam ne di njariñ askan wi te man damaa yàgg a gëm ne am réew ngir mu am équilibre opposition moo war a téye assemblée nationale waaye nag ban opposition bu mu doon opposition boo xam ne day ñëw rek ngir ay intérêt ngir wan ne ñee bugguma ñu réussir dama leen di bloqué ko déedéet ndax bloqué woo ñee réew mi nga bloqué boo téyee ay projet de loi wala ay loi yu ñu jël war koo voté nga xam ne intérêt réew mi la nga téye ko ngir parparloo wala ngir da ngaa bëgg ñee échoué wala ngir mere nit waaw ngir mere nit loolu échoué wul boobu kay boo adduna bi yëpp Sénégal bi yëpp nga yàqal ko député boobu nag mérité wul dem assemblée nationale opposition moom man gëm naa ne moo war a yor assemblée nationale ngir équilibre am ngir assemblée nationale jouer pleinement rôle bi ñu ko xaare mooy mu nekk le contrôle de l'exécutif dëgg la ñun loolu la ñuy xaar waaye nag kujje gi ak ñiy laaj te ne si ngir nguur gi ñoom ñëpp war nañoo xaar seen bopp ngir li ñu jëm mu nekk intérêt Sénégal waxoon naa ko léegi réew mi daa jot ñu juboo diggante yi yàqu na diggante yu baree bari yàqu na daa jëru ko fi waaw léegi yaa ngi tas li ko mën a indiwaat nag mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw yor kàddu di woo seeni bopp ay leader politique ñoom nag ñoo war a waxaat ak askan wi dëgg la xamal leen ne lee jàll na jot na nag ngir nu booloowaat àndaat doon benn Sénégal bi ñu xamee ngir mën a doxal intérêt réew mi am na tamit loo xam ne xaw na ma jaaxal ci élection yi mooy booy xool nguuru Macky Sall gi fi jugee ak élection législative yu mujj bokk li leen sonaloon dëgg mooy mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne xeex nañ ko fi def nañ fi ay rassemblement def nañ ko fi ay programme de campagne waaye élection yi digguñu ko amul benn coalition bu taxaw dëggal ne moom daal bëgg na wax na ne buñ ko falee dana def nangam ci mbirum borom ñaari tur yi te loolu fi mu ne nii mbirum te actualité la waaw daa bokk ci àdduna soxla woon nañ vraiment ñii nga xam ne ñooy laaj wax ñu ñoom fan lañ toll ak biir loi boobu noonu buñ faloo am na si yaakaar trop ñoom buñ taxawee dinañ ko kii waaw waaye kenn waxu ko dañ ne tekk rek di xool ñu ngi koy sànnante nag ñoom seen biir waaye solo gi du sànnante ko solo gi mooy ku nekk na si wax position ngir askan wi xam nañ lañ si watee élection yi nag moom lu am solo la te lu am dalluwaay la lu mën a jariñ réew mi la waaye tamit buñ defee ay mauvais choix rek lu mën a tarder réew mi la lu demee ni dëkk fii nu nekk muy Géejawaay tudd nga ko man moom du ma ko nëbb ndax li naan ragal pété day xañe wërsëg wala boog sax nit ku nekk am nga droit am ne fii laa far waaye man moom bu dee Géejawaay su ma koy joxee dama koy jox ki jiite fii ki tête de liste coalition jàmm ak njariñ muy Alioune Sall ndax li tax ma wax loolu rek mooy bi mu fi jiitee Géejawaay ab diir bu gàtt bi mu fi nekk rek gis nañ fi mu jëlee dëkk bi ak fi mu ko yóbbu waaye kin fi indi bi mu fi jugee wax dëgg fa yàlla am Géejawaay dematul fenn daa taxaw benn place. dañuy dégg ñuy wax ni moom maanaam si nguuru Macky bi. dafa yor alal réew mi tool 6 milliards. waaw bon nga nekkoon moom xaalis boobu moom la defaree Géejawaay nga jàpp ne moom daal mu ngi liggéey ndax xaalis askan bi la teefi amaana buñ demee ba toll si war a fësal loolu woon ñu xool fan la jëlee li mu ko yore woon buñ ko waxee rek bu boobaa bu dee preuve yi am na waaw yoon def liggéeyam waaye incha allah loolu xam naa bu ñu amee majorité loolu lépp dina incha allah waaye xam nga am xel moo nanguwut nit jël na 6 000 milliards am xel nanguwut dafa bëri waaw ndax 6 000 milliards du caaxaan alal la alal nga jiñ ko benn doomu aadama ba pare waa gox boobu xëy di gis doomu aadama boobu seen biir kon loolu day tey xel waaye lu ci mën a am rek mooy bu dee daal liggéey wala amal njariñ sa askan waaw mooy tax ñu teg la moom jàpp nañ amal na njariñ waa Géejawaay dëgg la dama koy wax nag de façon désintéressée sans aucune partisanerie ndax farewunu wala ñu bokk déedéet dañoo gis ki fi jóge ak ki fi ñëw dëgg la ñu méngale ka fi newoon la fi def ak ki fi jóge li mu fi def ñu ne ki fi jóge ne moo gën ka fi newoon kon nag si département bi moom jàpp nañ ne Alioune Sall moom doon na dina jàpp ne Alioune Sall taxawaay bu am rafet la taxawu na ko fi wax dëgg fi yàlla am taxawu na ko fi candidature am moom ak buñ ko votelee choix bu légitime la choix bu conséquent lay doon waaye choix bu intelligent lay doon tamit ngir Géejawaay Sonko si discours ñu dégg benn muy wax benn kàddu ni am na ñoo xam ne bu ñu demee assemblée tamit duñ fa yàgg ndax dinañ génn dem leeru yoon am d'accord nga ci loolu noonu ci
ci ñi xam ne war nañoo lay yoon bu ñu amee majorité ñu génn dem lay yoon. waaw mooy li ma waxoon léegi ma ne bu fekkee ne ñi fi ne. dem nañ ba gis ne am na ñu yoroon réew mi am na ñu yoroon dara ci réew mi te ni ñu ko yore woon jubul. waaw am nay rënk-rënk. yoon war naa def liggéey. waaye nag loolu Sonko waru ko wax. ndax Sonko du justice. Sonko candidat à la présidentielle à la législative la. du ministre de la justice yorul dara justice premier ministre la waaye fi mu ne nii c'est un candidat. Sonko yoonam warta nekk si diw dana dem ak diw di dem déedéet moom na fexe ba ab listam gagné bu gagné bu yoon gisee ne diw war naa wuy ji ñu def li war ba diw wuy ji moo c'est-à-dire li tax ma wax loolu rek mooy moom it war naa mën a def la part des choses xammee moom ban casquette la sol ndax am na dogal yoo xam ne moom mënu koo jël mënul jël benn dogal. mais bu amee majorité moom dina ko mën a jël. même bu amee majorité mën na dugal benn projet bu wax ne nan ubbi procédure si fii ak fii loolu la waaye mujjantal ga ak décision yi fay jël yoon rek ko mën a jël. ma yaakaar moom mooy premier ministre maanaam mooy premier ministre ki nga xam te ne mooy ministre de justice. moom mooy. waaw waaye xam nga Sénégal dafa am ñetti pouvoir. exécutif législatif judiciaire dafa nekk un pouvoir à part entière même bu dee moom mooy premier ministre jiite le ministre de la justice ñoom ñoo woote jubal jubanti. jubal jubanti nag nanguwul nga xëy ne woo leen diw déedéet li war a am mooy. justice bi fi nekk bu enquêté ba jàpp ne war nañ woo diw ñu woo diw. bu xoolee si kàddoom yëpp ëpp gi loolu lay wax justice daf liggéeyam. waaw loolu daal mooy li jar a wax. c'est-à-dire te it ñu bañ a am benn ingérence. sur les dossiers de la justice. loolu am na solo ñu tëddee njaxaanaay. bàyyi justice bi mu am indépendance. ndax ñi fi jógee lan la leen doon wax. que ni ñoom ñoo yor justice ñooy dogal ñooy def leen neex. lépp jógee ñi fi jógee moom li ñu def moom daanaka. waaye loolu it nag buñ moytuwul mën nañ faa dellu. ndax bi ñuy soog a ñëw président de la République diggé woon na ne bu faloo ñoom buñ faloo day génn si conseil de la magistrature day génn fii si mbir yooyu. waaye génn ci dem na yàgg mu desaat si biir. kon foofu it coppite amagu fa. président de Diomaye. waaw. c'est-à-dire nga yaakaar weesuwul ndax bi des na bu ñu amee mesure da nga jàpp ne du si ñëwaat. waaw loolu moo xam nga lii moom loolu yëpp ay promesse la. mooy da ñu dig wala ñu yaakaar nag lu mën a antu la comme lu mënta antu la. waaye lu mën di am daal nan xam ne maanaam réew moom boo ko tënkee ne nii la. pàcc bu nekk da nga koy bàyyi mu doxal la ko la mu war a doxal. dëgg la ba lu mu sa jël ñu ànd ko. macha allah am na solo trop macha allah ko suñu Modou kon lu lañ amoon tey pour waxtaan si ak yow. jërëjëf suñu mooy ci élection yi xam ne mën nañu jëmbal ak actualité réew mi nu mu demee nii. mais joxe nga si kàddu yu am solo trop macha allah. am nañ si jàngat bu wér a wér. jërëjëf macha allah kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. di kontaan si dalal bi ñuy dalal nag. ñu bàyyi nga tàggatoo bu baax di leen gërëm suñu Fallou. di ñaanal waa télé bi muy Boustan TV sa kanam bi. ñu ngi koy ñaanal mu doon télé bu ràññeeku ci réew mi. amiin waaye doon télé bu njariñ nag. télé bu njariñ ndax réew mi soxla na ñuy wax wala ñuy joxe ay contenu waaye mu doon ay contenu njariñ. réew mi soxla na lool. kon yéen yàlla ngeen ci bokk tey rafet na si njot nag ndax fi ngeen tënku ak fi ngeen jógee. boo leen ñëwee digal am loolu ñu dëgmal dañ siy bëgg ànd seeg yéen. dëgg la kon nit ñun danañ bokk ci liggéey bi danañ ko ànd ak yéen. incha allah am na solo ba foo xam ne yaakaar nañ ko buñ ko fa laalee mu àgg rek. danañ ko fa jéem. dëgg la macha allah ñu ngi santaat ñëpp di leen gërëm. di sant bu baax tey gërëm tamit sunu buntu sunu sëriñ. muy Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di ñaan sama borom gën koo yàggal te wéral ko. di siyaat ñëpp di leen gërëm jërëjëf macha allah kontaan nañ trop tey télévision Boustan sa kanam TV sëñ Mour Ndiaye lañ amuloon dalal fii xam ne mooy Guédiawaye golf dalal nañ du teertu lañu macha allah am na solo trop bu ko defee nag am na benn yóbbante boo xam te ne ndaw ñi ñoo ma ko yóbbante maanaam boo xoolee ndaw ñu bëri ñi yor carte d'identité carte électeur yi seen quarante si ginnaaw yi day am non vote moo nekk si ginnaaw léegi ñu ngi sàkk ki nga xam te mooy premier ministre Sénégal président Ousmane Sonko wala président Diomaye ku si mën a jot rek ba xam te ne non vote bi xam te ne am na si ginnaaw quarante yi ñu mën koo dindi ba képp ku yor quarante di mën a voter normal loolu ñu ngi koy sàkk loo xam te ne ndaw ñi ñoo ma ko yóbbante di ko fàttali ñi gars yi ñuy seetaan bu ko defee ñuy partage vidéo bi nag tey abonné bu ko defee bu ñëpp jot si loolu am na solo macha allah kon nag ñu baalu ak ñëpp di jégalu ñëpp macha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf